amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen ci ànd bi xibaar yi la ca gën a fës dañu koy rek daal di tàmbalee tey jii ci dimanche bi fukki fan ak ñett ci weeru atum 2024 suñu naataango yi di waa Sénégal daal di fësal ci seen xët bu njëkk joriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu communication télécommunication numérique moom ci aljuma ji àdduna ñeel jëm rek ci wàllu nag lu taskatu xibaar yi bor bi nga xam ni kon yoreel nañu ko ñi di waa impôt et domaine loole nag tax na groupe Futur Média moo nekk ca kaw ndax ñu ni téeméer boo jël ñeent fukk ya kon rek ñoom ñoo yore bor bi ña ca topp di radio télévision sénégalaise di RTS ñoom 28% itam la ñu daal di yore groupe des médias Bougane Gueye Dany 11% la ñu rek daal di yore kon ci bor ñeel itam publication yi nga xam ni rek dañ ni kon duñu ko fësal bu ñu sukkandikoo ci professeur Mounirou Sy mu ni loolee yoon kon moo ko rek daal di tere ñeel na itam rek ci ay données personnelles la yoo xam ni kon mënuñu ko rek daal di fësal ndax yoon dani loolee kon kenn du ko wane warul nekk fang Babacar Fall moom la mu xamle ca compte Twitter rek ñeel kon ki nga xam ni moom mooy professeur bi la mu wax bokk na ci mu ni ñi nga xam ni rek ñoom ñooñu jiite ñoom ñooy jaxase loi bi te itam ñoom ñooy yàq mbir mi ndax la ñu bëgg mooy kon professeur Mounirou Sy mu leeral mbir mi ngir bu ko defee ñu mën koo xam ñu daal di àddu itam ñeel leneen rek lu soxal ñaari taskatu xibaar yi di Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop ñoom nag déggeen ngeen kon ñuy wax rek fan yi ni dañu am rek jafe-jafe ak homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla ginnaaw rek lu ñeel kon moom koppar ya mu defoon foofee ca E-Media muy wax ni ñaan ñi kon nañu ko yoree wóoratul dara moo waral rek mu porté leen plainte ci altine gi kon ñu ni danañu wuy ji rek foofee nag ca sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru suñu naataango yi di waa Seneweb ñooñu ko daal di fësal ñoom itam ñuy xamle ni kon homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla àndul benn yoon ci ni ñu yoree rek boîte bile ndax jàpp nañu kon mbir mi daal dafa lëndam lool te bëgg na ñu daal di koy leeral donte moom itam rek ma nga cay def kopparam général Jean-Baptiste Tine moom mu nekk joriñ bi ñu dénk wàllu karange bi réew mi jamono ji kon ñu ni jot naa am nag teesam ci wàllu doctorat ca Amphi Kocc Barma Fall bu FASTEF moom nag nekkoon fi ancien haut commandant bu gendarmerie nationale nekkoon fi tam directeur de la justice militaire daal dina yokku itam rek kon beneen di jaasa ñeel kon carrière bi nga xam ni min ci rek daal di nekk ci teewaayu direction bu professeur Ibou Sène ak itamit ñeel wàllu rek école doctorale bi nga xam ni kon moom rek fa la amee ak président jury bi nga xam ni moo fa nekkoon ñeel kon xayma bi nga xam ni moom nekkoon na recteur bu UCAD ak professeur Saliou Ndiaye général Jean-Baptiste Tine kon ñu ni li jaase gi kon mën na am na ko rek ñeel kon rek mention très bien bi nga xam ni kon jagleel nañu ko ñu daal di itam wax ci leneen ba tey rek ci xibaar yi ñeel kon accident bu metti bu am fii ci Pikine ci banlieue bu Ndakaaru benn woto boo xam ni kon pono ba rek moo daal di éclaté moo waral kon sax nag mu am jafe-jafe ndax nag benn njeganjaay kon rek lañu daal di rek dal ca kawam mbir mi nag ma nga xewee ca autoroute à péage bi nag ginnaaw googe nag lañu daal di rek daw wàllu leen loolu nag mu nekk ay xibaar yoo xam ni suñu naataango yi di waa Sénégal ñoo ko fësal tey ji nag ci dimanche